ngir yegg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonnel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شفاعة المختار في الدارين ربحي وجنتي عن النارين شفاعة المختار في الدارين ربحي وجنتي عن النارين شفاء جسمي وشفاء قلبي محمد صلى عليه ربي شفاء جسمي وشفاء قلبي محمد صلى عليه ربي شفاء ما بي من الأغيار محمد صلى عليه الباري شفاء قلبي وقلبي من نكال محمد صلى عليه ذو الجلال شهدت أن الله رب الخلق وأن أحمد رسول الحق شهادة مع صلاة بسلام عليه بالآل وصحبه الكرام شكور كن شاكر دائه النظام وليهب بالمتبع حسن الختام شكور كن شاكر دائه النظام وليهب بالمتبع حسن الختام. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool di ko ñaanal mbooleem kilifa goo xam ne mi ngi ci biir réew mi ak bitim réew naka noonu ñu koy ñaanal Serigne Saliou Mbacké saa borom yàlla na guddal aw fanam wéeral ay cëram te barkeel ak dundam. ñu gisee suñ jotaay bi xam ne ñi ngi waaj bis boo xam ne bis bu tedd la bis bu màgg bis boo xam ne ki koy def ak kim koy defal am nañ kóllëre gu yàgg koo xam ne démb la woon waaye alxuraan day faral di wax ne dee leen fonk kóllëre ndax kat kóllëre lu suñ borom di laaj ëllëg la te buñ xoolee bis bi fa mu commencé ba léegi ndax defe naa ne ci li ñu nettali ña ngi ko commencé ca fa nga xam ne mooy fii ñu nekk muy cant waaye ci biir dëkk ba lañ ko tàmbalee woon muy dox ba heure bi tey ñu koy defee ci biir daara ji kon loolee la muy junj ak lañ cee war a jànge mooy lan mooy mbirum yàlla ak kuy liggéeyal yàlla ak kuy wut yàlla ndax kat ki nga xam ne moom la ñuy defal cant gi kii ko fi teewal di Cheikh Saliou Mbacké doonul loo xam ne moom moo ko sabablu ngir di ko defal boppam ngir di ci woo ay nit déedéet ku dégg cant gi day xam ne daa ñëwoon fii ngir laqatu si ngir jaamu yàlla subhanahu wa taala ngir daw doomu aadama yi waaye ku nekkal yàlla kat suñ borom nekkal la te ku nekkal yàlla kat suñ borom sotti la ay njariñ jaam ñi daw utsi la kon ba nga xamee ne nit ñi commencé nañoo daw di ko utsi ci la bis bi taxaw ña ko taxawaloon nag di waa cant tàmbalee ko foofu ku ci mel ne Samba Dem Baye Omar Sarr ak ñëm ko daan àndal ca booba waaye jamono di dox ba mu dugg ci loxo bi nga xam ne mooy loxo waa xidmatul xaddim di daayira bi nga xam ne mooy ñi lëkkale taalibe Serigne Saliou yi fas yéene koo ànd ak bépp mbokkum taalibe boo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu suñu woote bi nag ñi ngi ciy jiital ñi nga xam ne ñooy njabootuk Serigne Cheikh Assou Fall gi yëpp ki nga xam ne ñoo bokkal Serigne bi waajur wu góor buñ tuddee ka ca bopp ba di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam wéeral ay cëram di Serigne Cheikh Abdou Mbacké yàlla na saa borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér buñ ko tuddee rek tudd nañ ñëpp kon ñu ngi koy bàyyiloo mbokk taalibe yëpp muy bis boo xam ne mi ngi toog mbeeg aljuma le 9 mai incha allahu rabbi muy édition boo nga xam ne mooy édition 2025 cant gi nag ren la 18e édition kon buñ déggee loolu xam ne cant gi du ñaari at du ñetti at def nañ ko fukki at ak juróom-ñett kon ñu ngi ñaat at mii suñu borom yàlla nañ ko defal mu gën a fawxa at yi ak gën a ya passé kon suñu woote bi tamit ñu ngi ci oo képp koo xam ne mi ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew rawatina ci dëkk bi nga nekk ñu nekk mu nga xam ne mooy Kahone ki nga nekk ci bopp ba di madame la maire Fatou Sène ñu koy woo ci bis bi ak képp koo xam ne mi ngi ci ron responsabilité ñu ngi ci woo tamit képp koo xam ne mi wax ashadu an la ilaha illa wa ashadu anna muhammad rasulullah sëriñ bi tamit di ci woo magam ji nga xam ne moom ñoo bokk dëkk bi muy Cheikh Mouhamadan ibn sëriñ Abdou Aziz Bara sëriñ bi nee na mi ngi ko ci woo di ko ci tatagal te xam ne bis bi bisam la kon képp koo xam ne dégg na suñu kàddu rek na xam ne woote baa ngi noonu woote bi nag amul góor amul jigéen amul mag amul ndaw
mënuñoo dem ci kër ñëpp nag waaye yéene jooju lañ amoon mënuñoo fexe ba dajal ñëpp tamit waaye yéene jooju lañ amoon kon képp koo xam ne jot na ci li wala mu dégg ko rek nga xam ne moom mooy ab wooteem mooy ab soññeem ñuy ñaan suñu borom Serigne Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér ndax bis bi muy defal Serigne Saliou kat di ko ci delloo njukkal bis bu ko ñor la bis bu fonk la lool ndax lan nee na yëngatoom ak dalam biiram ak biteem lépp Serigne Saliou la nee na saa boo ko gisee mu nekk ci dara nga koy yéem ci ak jaamu yàlla saa bu noppee ci loolu addiyee Serigne Saliou la koy def koo xam ne nag nee na ba muy fatu njàpp ne da doon dugg xalwa te fekk ne boobu da doon tëññi Serigne Saliou di ko defal loo xam ne ni soxna bu borom këram wàññee ko loolu la doon defal Serigne Saliou waaye dugg woon xalwa kon kooku Serigne Saliou fa mu ko topp fa mu ko toll kawe na kon ñun loolu lañ ci war a jàngee mooy lan ñun ñi nga xam ne ñun la suñu borom dogal mu njaboote ñu fexe xool fa mu tegoon bëtam ñu teg fa suñu bët ndax Serigne bi kat couleur la jàppee Serigne Saliou couleur googu kat war nañ koo mën a gën a sàmm ñun ñi nga xam ne ñooy ak njabootam te yaakaar ko tey ak ëllëg kon loolee kat ab soññee la ab woote la beneen ba ca topp nag muy lan mooy li nga xam ne mooy liggéeyub jumaa ji ñi ngi ci boobu ba tey te am nañ yéene mu noppi lépp noppi balaa bis bi la 9 nga xam ne dinañ ko ci mën a ubbi tàmbali caa julliwaat incha allahu rabbi kon nag liggéey bi ñu ngi ci kawam bépp mbokk taalibe boo xam ne dégg na ko na xam ne ab soññee la boo xam ne war na ko ci jumaa ji ndax sab sëriñ kat bu la boyloowut def loowu la sàmmloowu la bu dee liggéeyal yàlla ci dara war nga caa mën a xar sa tànk tube ba loo ca mën nga def ko ca sa kéem kàttan ba lam ca bëgg mu yemb ndax sëriñ bi kat koo xam kook jumaa xam kook jàkka kon mbégam moomu mu nga xam ne moom la ci am kon nañ fexe ba mbégtee moom mu sotti te ni mu sottee ni mu ko bëggee mooy balaa cant gi incha allahu rabbi kon ñu ngi wàccee foofu suñuy kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al azim ñu nuyu mbokk taalibe di leen siyaare di ñaan sax Saliou Mbacké mu yàgg fi loolu tànd ak wër di siyaare sëñ Abdou Aziz di siyaare sëriñ Cheikh Mbacké di siyaare mbokk taalibe yëpp xanaa di bëggaat ci kàddu yi rek di kàddu yoo xamante ni kàddu fàttali la di kàddu soñña di cant yi nga xamante ni maam jàpp nañ ko le 9 mai incha allah di ko dee fii si cant ko woon di si woo mbokk taalibe yëpp rawatina waa daara ji rawatina taalibe sëriñ bi kon ñu ngi koy fàttali ñëpp di leen si woo ndax cant gi ku ci teew ku ne wala nga teewal ci di nga am ngërëm suñu borom ndax koo xam ne ki nga ko daan defal mu Cheikh Saliou Mbacké ku ne xam na nu meloon si yoon wi waaw nekk koo xamante ni moom mujj nekk si doomi sëriñ bi bu mag bi nekk si xalif kon ku ne xam na nu ko sëriñ Saliou mi jàppe woon moom tamit ku ne xam na nu mu jàppe woon sëriñ Saliou kon nag bu ñu demee ba sëriñ bi di ko defal ak cant di ko ci fàttali di ko si ñaanal kon ñi nga xam ñooy taalibi sëriñ bi kat waruñ cee des benn yoon benn ginnaaw suñ xam-xam ak suñ alal suñ temps suñ lépp am nañ ko darajale bés bi ngir bés bi ka sëriñ bi am si mbég da sëriñ bi su bëggee si bés bi rek suñ aaju yëpp fajo te ku ne xam ne bés naka la ñuy def bés boobu aw yoon mooy ñu fexe ñuqi suñuy alal am ñëw jëf ko si ndax dinañ yittewoo ay berne yoo xamante ni kat maam gan yi jógee ay Touba ay Dakar ay Porokhane fépp si Sénégal maam nit na fa jógee ñu ngir ñëw si cant gii kon ñun ñii nga xam ñooy taalibi sëriñ kat ñoo war a dalal gan yee kon nañ fexe ñu xéwal yi ñëw nekk ci bernde def jàpp si bernde bu baax a baax ba ñi nga xam képp koo ñëw ku ñëw fii di nga am daluwaay bu baax di nga xéwlu am solo kon loolu nag ñu ngi si woo mbokk taalibi yëpp ñu nekk si bitim réew ñu nekk si réew mi yëpp ñu ngi leen si woo ñu defaat seen doole waaw defaat seen poche xam ne képp ku si def sa bopp nga ko defal ndax sëriñ moom li muy am na ko ba noppi kon ñun ñoo bëgg mbégum sëriñ bi ñoo bëgg sëriñ bi bëgg ngir lépp luñ jublool wala lépp luñ bëgg rek suñu borom faj suñuy aaju àdduna ak alaaxira kon nañ si woo mbokk taalibe di si woo waa daara yi nekk kaw la yëpp ak yi nekk biti kaw la yëpp ñu ngi leen si woo di si woo mbokk taalibe di si woo groupement yi nga xam dañoo nekkoon yëpp saa su ne ñu ngi gis seen teewaay ñu ngi gis seen barkelu si bés bi kon ñu ngi koy fàttaliwaat mbokk taalibe yëpp di ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex ñu fekke ko jàmm te lépp luñ si bëgg suñu borom defal ñu ko ak jumaa ji nga xamante ni tamit fas yéene ubbi ko ci kon loolu tamit su ñun la des ñun taalibe yi kon nañ fexe maam génne xéwali lépp loo xam ne des na si jumaa ji ñu fexe ko sosoo muy wàllum rajo wàllum li ni melal lépp lu bëri des na si kon nag ñu ngi si woo mbokk taalibe yi ñu rawatina ñu nekk bitim réew waaw xëy na ñoom suñu borom xëy na am nañu suñu borom ñu ngi ci def xéwal kon nañ génne xéwal googu maam ñëw def ko si bés bi defal ko suñu bopp waaw ngir am si tawfeex sëriñ jàpp
kon nag ñu ngi toog ba foofu suñuy kàddu di ñaan sax Saliou Mbacke mu yàgg fi loo tànn wër di ñaan cant gi ñu dëgmal suñu doon def ñu si bu ko defee bu ñëwee si bés ba le 9 mai incha allah si programme bi def na si 8h nañ tàmbali maam jàngam alxuraan karim bi fii si daara ji ànd ko waa daara yi nekk Kaolack yëpp nañ teew fii si daara ji ñu tàmbali wàccum kaamil bi bu ko defee 13h ba 14h dañ def prière vendredi bi muy julli ajuma bi nañ ko def Serigne Saliou jiite ko bu weesoo loolu nañ def le 14h ba 15h nañ xewlu def pause tuuti xewlu bu 15h ba 17h nañ def installation des invités maam gan yi nga xamante ne ñoo jógee fu sori nañ leen fexee dalal si biir bâche bi 17h ba 18h nañ def prestation des kuréel Xidmatul Xadim bi nga xamante ni maam moo nekk fii si daara ji maam ñooy njëkk a def seen yéene si bés bi bu ko defee 18h ba 19h maam si la sëriñ bi di dugg si biir bâche bi ànd ak ndongo yi bu ko defee 19h ba 20h maam kuréel ndongo yi mooy taalib Serigne Saliou yi nga xam ne ñoo ne si daara ji si daara Touba ak daara Koon muy daara Fatou Fata ak daara Touba Koon ñoom ñëpp nañ booloo def njàng si bâche bi bu ko defee 20h ba 23h nañ def cérémonie officielle bi 23h ba 2h du matin nañ def prestation kuréel yi nga xamante ne ñoom lañ invité ñoom tamit nañ jël seen wàllu barkelu 23h ba 2h bu ko defee 2h ba fajar gi maam nañ tàmbali cant Baye Fall incha allahu taala kon ñu ngi ñaan suñu borom dafa ñu tawfiq taysir ba ñu ko defee ni ñu defee ni ñu ko bëggee ñu defee ko noonu asalaamaaleykum wa rahmatullah. shifaa'u jismi wa shifaa'u qalbi muhammadun salla alayhi rabbi shifaa'u jismi wa shifaa'u qalbi muhammadun salla alayhi rabbi shifaa'u ma biya min al aghyari. ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii.